sangat wërsëg ak alal ku bëgg wërsëg bu yaatu ak alal ju bari na fonk càngaay li. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk ñu topp ñu ngi leen nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziyaara. tey nag ñu indil leen jàngat bu am solo boo xam ne dafay dox ci wàllu wërsëg ak képp koo xam ne bëgg naa bari alal, muy sekkare sirru li jalbi rasqi wal fath insha allahu taala. sirru li jalbi rasqi wal fath wal maal insha allah soo boo xam dafay xëcc ci wàllu wërsëg ak ubbeeku waaye ak xeeti alal yi insha allahu taala. di wax ne mboolem ñi nga xam ne dañuy jàmbat ñu bëri ñooy woo di jàmbat jamono ji naqari, maa ngi leen di baaxee sirru bi ñu bind ko jëfandikoo insha allahu taala. képp koo def suñu borom mën naa def lu jamono naqari insha allahu taala danga am dund tey suñu borom dana yombal sa wàllu wërsëg, da yombal itam ay xeeti alal insha allahu taala. tey lépp ci alquran karim insha allah. moom lañ leen wan noonu ci nataal bi. xoolee ba ñu def sirru li jalbi rasq, li jalbi rasq ku bëgg wërsëg ak alal insha allahu taala. mi ngi noonu da ngay bind bismillahi rahmaani rahim 19 fois. tool ci aaya bii di wa qaala allazi istaraahu min misra limraatihi. min gi daa war a ñëw foofu niñ ko bindee noonu xam naa dafa am juumte ñu koy doog seetlu. su ko defee nii la war a new bàyyi noonu insha allah. ba ca walakin aksarna laa mën nga bind ko 66 bale ko xaatim bii di xaatim bu doy waar di xaatimu shariatul ijaab nga xam ne xaatim bii dem ci biir mooy 4356 maanaam mooy waniltu. ñuy dégg waniltu te xam ko te mooy sekkare allah ci gàttal rek mooy allahu buñ darbu ci allahu 66 boo ko darbu ci 66 daf lay jox 4356 moo dem ci biir xaatim bi. kon maa ngi leen koy laaj biir